Gaston Production présente. Afia bañ Armé daan na ko. attention Talfa daw na jël mbay ci dund waaye mbay ci bañ a Talfa daan na ko Talfa daan na mbay ko. Le face-à-face le plus attendu en direct sur 2STV. loolu laa leen di wax rek fu supporter surtout mën a nelawe bu Balla Gaye na fa yandoor xaayaan ku dégg séeréer yéen supporter yi may woo téléphone nag laa wax. waaw dalal leen seen xar rek wàcc seen température xam ne club bële miin nañ ko ana nit ña. jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi mbégte la ak contentement tey ñu teewaat fii Géejawaay Alba ci diggante Géejawaay sax laay wax ak yëmbal ak jàmm gën ak caaro yi yaakaar naa ne côté boobu la làmbalug dëkke muy Alba ñu koy siyaar baax di ko jox wàccuwaay mbokk yi cant ak ngërëm ñeel na leen ñu leen di bal ak ci tabaski bii ñu jógee te leen di balu ak bu baax a baax yaakaar naa ne tey mooy samedi 14 juin 2025 ñoo ngi fii ci Géejawaay jël ci làmb la war a waxtaan ak moom ginnaaw retour bi nga xamante bi ni Siteu Yalmine borom dëkk bi ñibbisi na dëkk bi riir comme ni Omar Sakho ñibbi si woon Balla Gaye numéro 2 dëkk bi riir noonu la Siteu ñibbisee mbokk yi ñu leen di wax ne leen wéyal leen di abonné ci Gaston Production bu leen ci tàyyi yow mi nga xamante bi ni yaa may seetaan yor sa téléphone sa côté droite foofu ñu bind rouge mooy abonné du la dikk dara da nga koy bës nga bis rond bi muy cloche de notification bi nga bës tout ci kaw di mën a am vidéo yi en temps réel saa bu duggee bu nekk ñi koy njëkk a am yow ci ngay bokk ñi njëkk a commentaire ci ngay bokk te du la dikk dara loolu nag liggéeyu Gaston Production la dooleel ki nga xam ne mooy Modou Anta wala soit Lambalo mbokk yi tey ñi ngi jëm ci jàkkaarloo boo xamante bi ni dox na ci diggante Niang bu ndaw ak xale bi nga xamante bi ni mooy Amaneex bébé guy gi ak Petit Niang waaye aussi tamit ñàkk jariñu ak Tmax Sey Jàmbaar ak Eumeu Junior waaye aussi tamit xale bi nga xam ne mooy bébé Talla ak Mamor bu Faas waaye aussi tamit Boy Dakar gaaro gaar war nañ faa jàkkaarloo Siteu 205 ak xale bi nga xam ne mooy Sores numéro 2 war nañ faa jàkkaarloo Fils de Kati ak Boy Jaxaaw Sonkotin ak Yaaw Dial loolu mooy le 29 juin ñu ànd ci ak Gaston Production waaye tamit dañ ciy laaxaale le 27 juillet bi ci diggante Armée ak Talfa Gamer bi waaye ci diggante Bombardier ak Jackson loolu Gaston Production la Alaaji Lambaloog maa ngi lay nuyu bu baax a baax bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. waaw auzu billahi mina seytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum monde entier waaw di nuyu ñëpp di masawu ñëpp di baalu àq ñëpp si julli gi waaw di gërëm si équipe bi bu baax équipe Gaston Production li commencé si Modou Anta ba sa Saam waaw ay ñoom njoon ak gars yi foofu yëpp gars yi du wër makan yëpp di ko jàppale waaw ay ñoom naar ak ay ñoom keneen ki beneen tiktokeur bi waaw ay dara tase woon nañ fee open press su jinne bu ndaw waaw di nuyu waa Kër Massar gépp parce que gis naa taxaw yi ñu taxaw bi ma fa ñëwee sentir nañ ni ñëw naa waaw billaahi booy ndaw yi surtout booy ndaw yi moom mënu ma leen a fay mais yàlla jeexul waaw nañ gën a liggéey rek continuer dina baax waaw di nuyu diaspora bi ñëpp diaspora bi Modou Anta yënga ne mere naa leen borom géej gi rek kii rek a ñëw góor gi si roq bi seul mais am ma diaspora bi kooku kese waaw ma xoon naa leen ko de sa korte ga buñ génnee korte gi ku ne fobut bépp na leen waaw mais alors nañ continuer rek non kon nañ continuer rek màggalu sëñ Bamba gi moom ku si waxul ñu wax ak yow màggal gi de sëñ bee koy defaral boppam Modou Anta baal ma nuyoo màggalu sëñ Bamba gi moom ku si waxul ñu wax ak yow loolu daal bépp la wax la mais déggin la laaj xaayan ko dégg séeréer waaw di nuyu waa Taïba bu baax di nuyu Samedi Diam Mor Sow waaw di nuyu waa Ciise waa Noto waa Kayar waa Janteer ñëpp amul ku ñu nuyuwul waa Fandène ñëpp amul ku ñu nuyuwul Taïba gépp ñu ngi leen di nuyu waa Bawol si kër Mamour Ngone sama dëkku papa waaw di nuyu bool yëpp di nuyu waalo yeeg Touba ñëpp xam nga ñun ñëpp ñu bëgg Casamance sama dëkk waaw di nuyu waa Casa yëpp waaw parce que man fu ma jaar rek trace la ak waa Ndar
drapeau chef de l'état sama borom restaurant ba waaw borom Daaru Salaam waaw def ci ñun teraanga waaw keroog bi ma demee foofu restaurant am dana ma foo ba keroog ngay dem drapeau chef de l'état bi foo reer sama restaurant yi bul fay ma ànd ak ñoom makan nekk si loolu di gërëm sama PDG makan lu mu mën ren bu déwénee yàlla na ko mën si borom si barke yonent bi parce que sama xol laa ko tibbee quoi waaw ayca mi ngi noonu Alaaji Lambalogue la Siteu ñëw na ñu dugg ci waxtaan bi waaw Siteu ñëw na balaa boobu ma nuyu xaali mbeng rakku makan waaw kooku daa taxaw ne ma làmb yow rek laay bëggee waaw di la nuyu bu baax xaali di la ñaanal yow it tawféex waaw suñu borom defal ko tawféex mais Siteu ñëw na ban aéroport la wàcc yow boo xaali ñu ngi lay siyaar yow yaakaar naa ne maam lañ la tuddee bu baax a baax tabaski Faa Mbooj xaali Faa Mbooj yaakaar naa ne ci kër gi nga bokk Siteu ñëw na Blaise Diagne la wàcc. Blaise Diagne mooy ban. mooy aéroport bii. ban si loo bu jam ñaaja bu jas bi waaw. ku ko jëli. kan ban Siteu ko jëli. Beuz moo ko jël. bon waaw yow bàyyi ma nga naan Beuz. waaw bàyyi ma nag nga naan Beuz. Lambalogue nag il fallait que ñu sérieux quoi. bàyyi ma nag nga naan Beuz nag. wallaay lancim Siteu. gaa dañ ne dañ maa yóbbu VAR mu anta xanaa yóbboo lool. VAR ci la sama VAR bi laay xuloo ak ñoom nii di. loo waxoon dama ne woon Siteu ak Gambie ñu ne nekkul Gambie. non Siteu mu nekkul woon Gambie de. laaja yow nag génn ne nekku moom bu ma nekkee Gambie yàlla naa daanu. waaw yow. non kay ma la rek pa bàyyi mën nañoo yeggale ci beneen sujet sax d'accord nañ ko nangu ba pare dem feew mais man mi la ne Gambie la nekkee xanaa du ma jël sama waxi kasaw di ko teg mu du anta yow it mos ngaa dégg fii ma wax la lu amul preuve. waaw damay bañ rek maanaam ñu nekk ci sujet boobu ba continuer. passé aussi làmb daan am naxanta la rek làmb moom naxanta la man damay soobis comme ñi ñuy soobisee man tamit damay lekk xorom. lu leer nañ Siteu ak Beuz ñoo bokk vol. waaw yow c'est li nga gëm yow. ayca ñu jàll mais noo gisee état de forme Siteu ñu yegg quoi bañ a kii quoi bañ a hors Cissé. Siteu dama la woon li mu yor si contre Modou Lo bu ko continuer ba la ngay am problème Siteu mii ku lay gis naa la parewul ah Siteu am na lu mu bëgg Siteu lii capitalam la. Siteu ñëw na daggal bopp bi. waaw noo mën a def moom mu indaale dagg bopp bi moom yàlla moo ko bindee noonu man xoolal mu anta bu jeexee cadre lamb rek Siteu gërmi la Siteu man bu ma bañee Siteu fa laa jëm waaye yow Siteu fi mu toll nii man keneen ku mu fa toll woon da nga koy naw ndaanaan la xoolal démb daa ñëw commencé wàcce boppam nekk si booy di po loolu mooy mbër loolu lañ soxla si mbër yëfi mbër yëpp mi ngi koy def mais bii du yooyu de. ban du yooyu. bala. Siteu du yooyu. grand yi de xam nañ koy Siteu. waaye Siteu ñun xam nañ ko ñun tamit. coolee bëri waaye grand yi de respecté nañ ko ku jëflanteeg moom. jàmm gën xamul Siteu ba gën maa xam Siteu si ni muy bëre. waaw bala ñoo ñëw ci bëre bi état de forme bi nan nga gisee état de forme parce que man gis naa arrière cuisse yi damay bañ a tudd sax xam nga mais. waaw fi toogukaay bi. xott yi mbër de bu ceenee xottee day baax moom maa la ko waxoon waxal rek loo koy bañ a tuddee. man de ma koy non xam nga rek ci cee. njool la nag bu doxee day neex bu waxee day neex Siteu barke Muhammadu Rasulaay daa jantal waxal rek mais daa dal si kiris. moo yow lépp Siteu boo ñëwee fii si Balla Gaye fekk ko fa. waaye Omar Sakho de man ndombaay baatam yi man de ñemewu ma ndombaay baatam. neexumaa tëkkalee de mais neex naa tëkkalee nag mais neexumaa yemalool da de damaa bëri trophée fii si Guédiawaye bu ku mu neex ak ku mu naqari bëri naa boo yu am jom fii si Guédiawaye ku mu neex ak ku mu naqari. lambu Guédiawaye moom wax dëgg yàlla mooy buur bi. xoolal Siteu ni ma ko def rek 4 laa ko dóor mu ñëwaat ngeen di wax fii sénégalais yi nekk fii di ko moo. Mambala daanu ko. waaw Noriki. Guy gi daanu ko. Sa Thiès daanu ko. ak des na. la degeer daanu ko mu des capitaine bi. waaye pom du ne waaye. ban année lañ ko laal. waaye yàlla na doon 1998 ba xam lu mu siy wàññi. Siteu mi bëreeg Modou Lo amul dara loo xam ne def na ko dut ci sa bopp bi. Balla Gaye mi jógee si Tapha Tine nag da ko ëppalee dara da kaa gën a compétir bu ko gënoon a compétir mën a compétir bi laa ragal mu anta lii sport la buñ ko constaté daan suba yàlla rek moo ko xam mais aller retour lépp lu mu indi Balla bu ko lu mu lebal Balla wecci ko te bis bu ko Balla joxe bu weccet bi yéexee mu këpp wallaahi maa la wax loolu. man de Modou Lo mi mu jógee moo tey sama xel. lenn rek laay may Aziz Ndiaye dimbali ma rek tafu ne yow. ci combat waaw parce que man xam naa li daal ma wax la mi ngi neexal. ci combat Aziz day mbala Aziz mooy agent wu Balla Gaye numéro 2. moo anta xam naa li ma la wax bu baax bu mu ñu perteloo suñu combat bii am na ñoo xamante ne mën nañoo toog fee contre Aziz Ndiaye léegi ndax Aziz Ndiaye kese te ñun dañoo soxla combat bi Aziz liggéeyal nañu lépp
na toog nee rek may ñu waa jàmm gën maa ko ñaan parce que combat bi Guédiawaye ko soxla parce que combat bi bu ko Guédiawaye ñàkkee dinañ dem beneen jamono di ko jooyaat très jëy Mouhamadou Rasulaay moo yow bàyyi ma yow kii teg jeexal la bu yeboo waa jàmm gën ñëpp génn indaale ku dullu si sax ku am say kii rek tàng di yóbbu wop bu ma leen fa fekkee ñu xam ne booy zone bu la ñëw nañ de baax na tarkindaa yi nee nañ bii du yooyu de te màgga am na ci diggante bi de yow tarkindaa bi amul supporter bu Balla Gaye amul bu bëreloo yaa oustaz ba mu jàpp ndigg waaw yaa oustaz ma raamloo ko aller retour kii daa def lu ma jomal yow foo ne yow mu anta yaa ngi fii Real kële ndaanaan la moo tax Sénégal gépp gëmuñu ne Balla mën na kaa daan mais suñ paree si bii la ñuy taf seen gémmeñ ñoom mooy yow liñ liggéey du pour kii xoolal Balla Gaye fasal yéene naa ndekkee Tapha Tine añee Siteu reere wop damay liggéey de waxa neex Balla bii maa ko yor waxa neex déggoo ma de bii maa koy joobloo bii du yooyu de gis nga kap bi mu la wàcceel wop tent bopp bi mu weex tal Balla bokk si nag mu teen ke Mouhamadou Rasulaay bu jógee si làmb ngeen xam ne mbaay ba dee wàcc moom làmb teen may gars yi temps dafa mën làmb nag wax nga lu am solo mook Siteu mi tamit ku mun làmb la non d'accord mais làmb la xam nga man moom Omar Sakho ci biir làmb bu deñee ci làmb Sénégal est-ce que làmb Sénégal du nekk ceeb bu amul xorom kan de dinañ wëri xorom wala ñu wëri mami mais Balla rek si biir géew wala Balla ay dem boo yónni mu bañ ndax talu ko ma taxawaat ci foofu Géejawaay est-ce que am nañ fayu Balla Gaye numéro 2 parce que Balla Gaye bi mu fiy ñëw bu ma neexee sax ma ne rafle champion parce que nag daanaan bu nekk jaana fi suñu papa Doubalees suñu papa Mor Fadam keneen ak keneen mais champion bu mel ne Balla Gaye numéro 2 nekk roi des arènes à l'âge de 25 ans ba pare di détourner nekkaat ci làmb amaat état de forme bi mu am andil Géejawaay ndam lu nekk est-ce que am nañ fayam parce que ba tey lii mu fi def amagul mbër bu ko fi def. est-ce que moom am na suñu fay. kan la moom Balla Gaye. non Géejawaay nag yéen amul fayu Balla. moo yow foo ne yow. war naa fekk stade Balla Gaye. ñoo ko indi boobu keroog ba ñuy dem Parcelles. ñaata cumikaay laa ko tegal si ginnaaw ba waa Parcelles naa dañoo sot na fàttali ko loolu moom Balla fu mu ne ñoo ko fa yóbbu nga naan ma fi lan mi ngi ñuy liggéeyal ba mu baax nag déglul waaw mu anta déglul billaay ku ñeme dañ laa deey mais ku sa mbooloon ñëw nga sa deret yëngu Balla Gaye xoolal yoonam yëpp saa yu ñëwee tiset yi gën a bari saa yu ñëwee tiset yi gën a bari mujj gi fan si Tyson yëpp nangu naa leen si ginnaaw Balla Gaye laa dégg làmbalo bi may daani Yékini laa dégg làmbalo ma wax la loolu tey Yékini dama kaa njëkk a daan leerut ma ne leen bu ma ko daanaatul bàyyi làmb bi mu ñëwaatee dama kaa talone raamloo ko wallaahi te xoolal Yékini poids ba mu yóbbu sa Yékini musuma kaa nangu mais xam naa ne Yékini da koy tenir parce que Yékini daa diis tey ji poids boobu laa déchargé waat ba mu wàccaat non c'est bi waaye bi yow fee ma demoon sama entraîneur bee ma demoon musuma faa dem tëjuma dëkk bi. mais nag li nga jaaxal yow sa entraîneur boobu nga. Moussa Fall déglu ma déedéet Moussa ke nekk ISAPS waaw. Moussa Fall la di ñaar la. ñaar Moussa Fall sama Moussa Fall mii di jaay ko Moussa Fall bu suñu Mbàkke soxna loo. borom kii Nawel laa dee noonu moom ngay wax kooku Nawel laa ko set kee nag ma sas ko mbër mi kii ma sas ko Sa Thiès yaa ngi dégg mais xoolal ISAPS bi mu fi jógee dem si Modou Lo waaw na wala wowul bi mu fa ñëwee ñëw si Tapha Tine waaw na wala wowul bu neex baa ngi nag wop bii dara tayu koo neex nañ indaale ñaari protestant bu kenn amul lay na ñëpp dëggal seen bopp rek na ñëpp dëggal seen bopp Balla Gaye moom bu arrière maa koy fekk si biir barke Mouhamed Rasulaay je koñ sa attaque et sa gañ Balla mu yël bu rek wop na la teggil natt boo xamante bi nii waaw noonoo neex na la teggil natt boo Siteu bu daanoon du ma teree waxtaan si Balla de mais billaay wallaay kenn du teg sa xaalis kenn du teg jàmm gën na ñëw na ñëw moo yow nañoo kaaw ci làmb fii de waa zone bi ñoom booba 52 ASC yëpp boo ñëwee nga xam ne Guédiawaye fi la teg jeexee ñii dañoo teg ba bàyyi teg ba ñu leen jàpp si teg lan moo tax nga ne kenn du teg sa xaalis ci Siteu dama ne leen duñ teg lu na ñëw mbayaare kay dina bari moo yow loolu amul ma dem te ñëw Balla Gaye Siteu ngeen tër seen waala foo jaar ci ngi bari na ñëpp teg cadre bi si cadre sport foog ree rek du dëgg affaire bi ñu wane si yar bu baax parce que Modou Lo amoon na fi keneen amoon na fi lii bu passé yar kenn du sa doom du ko seetaani ni kilifa yi sax dootuñu ko déglu nit da ngay joxe ñëpp cër boo bëggee am cër affaire bi foo ak ree laa ko jàppee parce que yow boo ñibbee parcelle ngay ñibbi man fu may ñibbi du Guédiawaye
waaw yow ban waxkat bu mel ni man moo fi nekk di waxal Siteu lu baax di wax Balla Gaye lu baax saagawuma ko xasuma ko waxuma leen dara musuma saaga mbër musuma ko xas te du ma ko saaga du ma ko xas parce que xam naa li muy daj mbër bëggul ko wax si ginnaawam parce que ay mbokk la yam mbër bëggul ko xeeb parce que moom bëggul xeebu mais mbër rek moo war a wane jom wane ngor ba kenn du ko xeeb ñaata xoolal Bombardier kan moo ko xeeb Yékini kan moo ko xeeb Tyson kan moo ko xeeb Tyson ñaata defet la am 2007 ba 2019 Tyson daanu te chaque jour prix bi gën a seer ko ku koy xas ñaata mbër ñoo fi ñàkk ay ñoom kii nu mu tuddati nu mu ñagas dóor mu daanu këpp mu jóg wax ak nit ñi naa tàng parce que da daan dóor mu daanu loolu mooy sportif mais sportif yoo xamante ne da ngay wax tuuti booy génn mel ne kuy geer rek kuy non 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 sport bi àggul foofu sport bi ñun ñoo war a wane yar sponsor yi ñëw ñoom Siteu am dara ñoom Balla Gaye am dara affaire bi bu amul lii la fan lay amee neex bii du yomb de teg leen ko si fair play rek bu leen kenn daw nag di fi bind ay médical bu leen ñu sonal boo ko teelu ta wax gis ngeen bàyyi leen bu may wax ngeen naan ma waru faire mer mbay ngoone bàyyi leen bu may wax ngeen di wax barke Touba gone am nañ fitu mais waaw kay mais bu leen ko bind dimbali leen ñu rek dañoo wax ba tooy wax ba xotteeku commentaire dañoo bind ba roode bind dimbali leen aada kii bind plainte yi xanaa kenn nit la waay lii dafa bëri waaye ku ñëw ne plainte ku ñëw ne médical la xooma waaw mais bu amul médical am plainte mbëri rek la ñuy ñaanal mbëri rek la ñuy ketal mbëri rek kay faju yow ban sportif ngay dem ñuy blessé yu bëri yi ok am na solo mbokk yi incha allahu rabbi suba le 15 maam Cheikh Lamp production moo woote jinne bu ndaw ak xale bi nga xam ne mooy fils de BM nees numéro 2 ak Sénégal billet yi 2000 francs la ak 5000 francs loolu maam Cheikh la bu ma juumu la suñu frère ñi ngi lay ñaanal réussite bu baax a baax a baax mbokk yi suba ci dimanche bi Baye Ndiaye njiital Albourakh Events moo woote fële ca 2STV jàkkaarloo bu mag a mag a mag ci diggante Sa Thiès ak Zarko yaakaar naa ne loolu dinañ ci waxtaan naan beneen waxtaan ci diggante doomu Dangu ak Youssou Ndour ak yeneen combat yi nga xamante ne moo ci xew mais lambaloog Siteu dafa wàcc démb xel ñaaw am ñu ne moo ëpp doole Balla Gaye am ñu ne Balla Gaye ko ëpp doole yow nan nga leen gisee ñaari arrivé yi. non Siteu ku ne amul doole da ngaa nax sa bopp. mais ëpp doole amul. mais gëmuma njoor rek doole la. njoor rek doole la. mën nga am doole te doo ko utiliser am doole utiliser ko ñàkk doole utiliser li nga am ko gën chaque jour nga gis poids lourd boo xam ne lese bi da koy fooy te këlee ëpp doole. mais état de forme Siteu bi tiital na ñu bëri. mais nungul naa leen Siteu am na doole mais xam-xam bëre nag. xam-xam bëre si baag moog Balla ku ëpp xam-xam bëre ku ëpp kale yu mu daane boo pour mu leer si yow si nopp yow laa ko laaj yow. non man kay damay laaj pam du new. ma ne ko man kay damay laaj. pam du new laa wax salade du ñax. kii moom ñeme naa kaa yóbbu fépp fu ñuy bëree. kan Balla Gaye ñeme naa kaa yóbbu fépp fu ñuy bëree yóbbu ko ëffal ko teg waaw bu leen neexee sax bu ma ñëw esaat yóbbu Balla Gaye donc moog Siteu ma toog fii très jëy Mouhamadou Rasulaay moo bàyyi ma nag yow loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. waaw baax na le 20 juillet vaar jombut kenn mais sama mbër may yóbbu vaar man wallahi beneen mbër du ma yóbbu vaar bu ma Balla Gaye mi yóbbul vaar keneen du ma yóbbu vaar man xam leen loolu nag waaw koy bàyyi le 27 bii du yomb de na moytu ma kor ko wëpp mu kor Balla yow doo moytu góos bi benn kor laa ko may mu demee bu ñëwaatee boo moytu du bëri góos bi waaye benn góos la fa am kooku Balla Gaye liggéey na ko bu yàgg coach sam la àndaale de coach su yow wëpp na indi 62 bu manquel benn man bëgguma Siteu nga ne ma dara manqué na coach baa nga jon waar kay ànd ak Siteu comme ni Tapha Tine pare woon dugg si PC bi génn ñëpp ne Balla day diyee noonu laa soxlaa Siteu ngeen xam bii du yooyu moo yow bàyyi ma yow xaaral ba ma ëppan presse Amadou Bari bii ba pare ngay doog a xam pare naa wala pare wu ma xam nga Siteu wan na leen yaramu neen tuuti wan leen benn affaire bu sew ana Balla Balla gis nañ mu génne benn vidéo boo xam ne dafa sol benn débat benn nu mu tuddati benn t-shirt bu bula waaye gis naa biceps si de nee na si dit la de di ci loxo Balla Gaye bu la nuyoo macha allah say loxo day leer ci loxo waxoon naa la ko fi ne la boola ngaa xam Balla mooy gaynde nga ne ko jabax loxo ba mu ne la niic ëpp laaj ko bomb ñoom wala nga laaj ko kii nu mu tuddati waaye ba giri moom dama kaa dóor ba jaawale journaliste yi mais boo bëggee xam Balla Gaye dëgg si bëreeb laaj ko ñoom Ousmane Diop bi may toll si ñoom Ousmane Diop néew doole laa indaale mais carte ba riis wëpp daa mën a bëre waaw yéen waaye bàyyi leen ma nag lépp nag moo ko yóbbee rek
bu ma demee bañ may laam-laamee ay Siteu ak Balla Gaye lépp yow mais bii du yooyu de ñoo la gën a dof téeméeri junni yoon wàcca say tànk ak sa gar wàcc si tànk yi dox si ko ma xool hop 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 xam nga lan moo tax may fit fee ñu ñibbi. xam nga lan moo tax mooy ree damaa xam ne combat bi yombut. combat waaye bi ñu jëm mooy yàlla na yàlla def sutura fay xolam kenn ku nekk mbërëm nga xool biiru yooyu moo yow ko mënul si waaye bàyyi ma waaye nag yow mënul si ko mënul te tamxarit mënoo korte nga ne da ngay jéngu tabaski gën a seeri fere de moom bu ko kenn wax yow fii fii ak Siteu moom fii amu fi victoire fan amu fi Géejawaay ku mu fi daan mu anta waxal leen nag yow waaye gaan yéen ana nit ñi waaye ana nit ñi waaye nag ngir yàlla waaye ëpp ba lii rek a tax du ma waxtaan ana ñi nit ñi yéen Balla Gaye ngeen bëgg a jël def ko benn zaaru ay ñoom Modou Lo ay ñoom zaaru mais Balla Gaye lu mu am si làmb kon lan la am si làmb ji waaw d'accord Balla Gaye lan la am si làmb ji kon li ma la wax léegi fi mu yóbbu làmb Géejawaay la am si làmb ji nga mu neex laak mu naqari la moom lañ war a woy si làmb ji ba luy xew maa la wax li bu dee cadre làmb rek lañ ko teg Balla ko mën ale moo ko mën retour mu pop mbiskit du dem si soof mais alors Ali Baba ko mën naar yàlla laf cer rek ba bis ba cey bët le 21 juillet xeex la rek le 21 juillet ku ko du xalaat caa ma gën nag man sama yoon nëw si ah na ko état xam de ah lu ma si doon ku moom xar mi nga bàyyi buum ñoom maar ak man la wala Balla man lañ doon wër gaynde gi mag gi génn na lekk leen ko bu leen ko yërëm mais bis bu leen jàppee wap gars yi waaye Samba loolu du ma ko yaakamtee sax bàyyi leen ba bisi heure bii ku demul stade ñàkk nga sa biir waxal gëm naa ne dañ koy tëj ndax ñaari borom yi jom lañ Siteu lii ma koy wax dina ko def beneen mbër Balla sóoral loolu maa soxla loolu soxlawu moomu yomb nit buñ ko ñaaxul mënut a am lii il faut nga woy bii ñaax bële nekk gaynde combat neex pour nga dégg ma man boo xam déggee yow la boo déggul yow la Siteu day liggéeyal ana nit ña ñi war a wax ana nit ñi ana ñu le 27 juillet Gaston Production mooy ñëw incha allah rabi fu ma tourné fogori bi nag boo ko yëgee boo ko yëgut Balla ñu ngi koy koba Siteu ana nit ñi nag mënut a nekk favori barke ar xor ay waay sama mu anta ñëw sama mbër mi rey nañ ko ba mu tee ana waxkat yi laa déggul parce que ñii risque mooy jël risque boo jàmbul sa Dakar doo ñemee kaan yi guy gi ba ko Siteu daane ba léegi xoolal fi Siteu egsi ba mu daanee Siteu xoolal fi Siteu egsi est-ce que guy gi egsi na fa 29 avril 2018 ñi ko si daan maam Balla mi ko daan xoolal fi Siteu egsi est-ce que egsi na fa waxal si qualité laa lay wax de ñi ko daan ñëpp mën nga leen way de mais fi mu yegguñu fa nu ko waral aha waaw koy bàyyi ana nit ñi aña nit ñi naa leen rek gaañ rek ñii du ma leen may dara mu ne Anta bu ñëwee rek génn bu bees le 27 juillet Gaston Production moo woote incha allah ci diggante Jackson ak Bombardier ci diggante Talfa ak Armée waaye mbokk yi combat bu neex taxaw na ci diggante xale bi nga xamante bi nii moo dëkk ca jàmm gën ñu naa koy calki bu jàmm gën borom jàmm dof du jeex ayu dof du jeex waaye xale ban ko booleel nag làmbaloog mooy prince numéro 2 laa ko mën a tuddee muy déranger bu fan Colobane Gueule Tapée déranger bu njool bi bu baaba jaw bi xale bi nga xamante bi nii sew na lool waaye bëre ba bëri na macha allah mbooloo ba bëri na loolu la 27 juillet la ak Gaston Production waaye mbokk yi bu leen fàtte aussi tamit le 22 juin ñi ngi jëm ci lamb ju mag a mag a mag Albourakh Events moo ko woote si diggante Sa Thiès ak xale bi nga xam ne mooy Zarko loolu waa Albourakh ñoo ko woote waaye mbokk yi bu leen fàtte aussi tamit le 28 juin incha allahu rabbi armée bu ngéwél mooy bëre ak xale bi nga xamante bi nii aussi moom mooy Boy Sey numéro 2 juin bi daal combat yi bëri na waaye damay bañ a lim di fàtte journée wu kenn bu ko defee tamit ñu ne dafa tuddul sama journée waaye mbokk yi bu leen fàtte aussi tamit le 6 février lamb am na jàmbaar production ñoo woote ci grand gala de lutte ci diggante Goro Sock ak xale bi nga xamante bi nii mooy général bu Malika waaye aussi tamit Siteu bu Saloum 6 juillet incha allahu rabbi merci Sam 6 juillet incha allahu rabbi général bu Malika ak Goro Sock jàmbaar production waaye Ada Boy Bawol Thiandoum numéro 2 fils de Sadio ak Thiatou Kayre Siteu bu Saloum ak Vito Baye Ma Ndiaye ak xale bi nga xamante bi nii mooy Ibou kii Aliou Fat waaye aussi tamit des na beneen combat bi nga xamante bi nii
moo dox ci diggante Tapha Leer ak Ibo bari na combat yu ci xew loolu mooy le 6 juillet 7 8 9 10 11 12 12 Mor Diouf moo ñëw incha allahu rabbi ci diggante Obali ak xale bi nga xamante bi ni mooy Jordan muy combat bu neex a neex Ibou Ndiaye ak Jordan muy combat bu neex le 12 le 13 juillet Ndiaye production moo ñëw ci diggante Diop numéro 2 ak xale bi nga xamante bi ni mooy Tafa Mbër waaye aussi tamit fils de Lirou ak xale bi nga xamante bi ni mooy Samba Mbangaan jaay sa mbaam jënd mbaamu jàmbur waaye aussi tamit mooy kooku mooy Mbeng Mboro waaye jeex jàmm ak xale bi nga xam mooy booy waranka la dof ba ak yeneen combat yu ca xew loolu le 13 juillet la boo limee da ngay jum làmbalok kontaan naa si yow. maa la gën a bég parce que namoon naa la namu matu namu Baye Sall mu ndaw. dañoo demoon dëkk ba. waaw noonu baax na si. julli jël waaye ñibbisil. waaw waa dëkk bi yëpp julli ji leen nag fay bor yi. waaw nañ ñibbisi dellu si liggéey bi. ñibbisi fay bor yi. waaw fay bor yi leban bi ñuy dem nag. waaw bari nañu lépp yàlla na leen yàlla dooleel ñu ñëw rek dal si xéewal. ñibbisi leen fay bor yi. waaw képp ku si ñibbisi yàlla nga dal si xéewal ba mën a fay boru liyaas ya ndax nag ku sag boole xar xawma la doyee dugub. ñu fayutoon avance waaw ñu fayul woon leer ñibbisi leen fay. ñi jiitaloon avance yàlla na leen yàlla dooleel waaye nag borom dëkk bi moom moom nañ ko bàyyi nee rek te xam ne ñoo ko sombi woon ñoo koy naan nañ ko muñal parce que ku muñul it doo muuñ. waaw non location yi bala nga koo fay xaalis am fi borom location yi nañ naan ne dëkk bi daa dëgër waaw bu leen kenn rey dañuy defar bu leen kenn rey toog leen fi ngeen nekkoon borom dëkk bi dina leen protéger parce que gars yi yoruñu luñ tëbaskee rek ñëw fay nag dañ leen fay parce que mu daanta kër gi nga nekk nga xamante ni joxoo ko lekk joxoo ko naan war nga see yërëm doomu aadama bi parce que yow sa kër ëllëg xamoo fan la waaw dama laa wax rek business la de waaw loolu si la bokk wala bokk si waaw kay bàyyi ku xam loolu dina noppalu man su ma yoroon sama kër koor du ma ko fayeku koor doo fayeku billaay ñëpp laay may waaw yàlla nga am ay immeuble alaaji Kébé loolu maa ko rêvé li ma ne noon 7 tonnes 500 yi dama koy feete maa ko rêvé mosoo dégg ko bind feete 7 tonnes 500 yi Sëñ Bambay defal ko bi émigré maanaam safar gi jàpp gu ma jour nag mu anta mais dama fee nar a def wàcc inshallah murit yëpp laa si woo xam nga ne man tijaan bi bu ma demee bay defar safar gi 7 tonnes 500 yi damaa bëgg booy gën a am diplôme parce que diplôme nag dañ kaa soxla Sénégal parce que Sénégal il faut ñu ñaan ci xasida Sëñ Bamba yi mu defal ñu ay boromi xam-xam yu du ñu nax parce que loolu rek moo ñu si mën a muccal parce que adduna bi buñ bëggee mucc dañuy jël suñu lépp jox ko suñuy waajur mën nañoo muccal mais suñ bëggee mucc ñun ñuy xale ñun ñooy jiitu mag ñi dañ koy bàyyi ak ñun rek dem na benn instant mag ñemeetu la wax ci Sénégal ba bàyyi kook ñun mais na mag ñi ñëwaat ngir yàlla parce que buñ ñu bàyyi ñi dañ ñuy gaañ parce que ñun tamit dañuy dem de mais suñuy doom dañ fiy des te kenn ku si ne boo calculer ni noonu lay demee rek yow sa dund àdduna di nga doo jay kenn doo jaayaat kenn di nga wax luy arranger Sénégal rek ñu continuer si mais kenn ku si ne daaw bu la yeewul ci ren dootoo yeewu sa àdduna ba kër ngay yeew mais àdduna bii métti na métti goo xamante ni bul am dépasse waaw kum bul am dépasse mukk ne nit yomb na dépasse benn waaye doon na ma wax naa ma dëkk bi daa neex ma ne ko sa papa daa liggéeyul meneebar maçon ngay an dunde waaye bu doon liggéey meneebar maçon ngay dundee billahi doone dëkk bi daa neex waaw kay ñu def ko njàngat rek te xam ne àdduna yàllaa ko moom mais ku fi jëmbat dara am fi dara ne yàlla def xol yëpp nekk bokk ndey bokk baay Siteu mooy may Balla Gaye xaalis Balla Gaye mooy may Siteu xaalis Balla Gaye nag dégg naa ko mu sànni taraag boo xam ne naan bu ma ne Aziz Ndiaye mu delloo combat bi yow yaa moom combat bi yow waaw dama yow mu ana nit ñi ana nit ñi yow looy wax maay wax wala yaay wax waaw kay waaw kon naa ko bàyyi comme que yéen su ma junjee wax rek ngeen waaw moom Balla Gaye ñi mën naa bàyyi combat bi nga naa ma filaan xanaa xamoo ko li ma la wax ne la Père Aziz Ndiaye na puus man xam naa li tax ma wax ko parce que da ngay gis koo xam ne faralu kenn mais Aziz lay contrer rek pour bëgg waaw ñu ñàkk te Aziz tamit day neexal te Aziz tamit nit kese la war naa mën a joxe li muy bëgg te ba mu si duggee si live bi ba léegi daa gën a neex mais man toog naa si jaraay boo xamante ne da ngay dégg ko naan la kii du ma daan te ñun dañoo làmb naxante la làmb ji géej waaye ko soxla de yaag Balla Gaye yëpp man yéen lay liir parce que gano yaa nekk sama ginnaaw dañoo bari boo déggee sama téléphone bi ni muy def kenn ku si ne gëmul ni Siteu mi war nañ koo mën a tër mën a leen def su Siteu supporter Siteu mën a nelawe bu Balla Gaye daa war a yandoor loolu laa leen di wax rek fu supporter Siteu mën a nelawe bu Balla Gaye na fa yandoor xaayaan ku dégg séeréer yéen supporter yi may woo téléphone nag laa wax
waaw dalal leen seen xar rek wàcc seen température xam ne club bële miin nañ ko ana nit ña di leen jox dig daje ba beneen ci Gaston Production jërë ngeen jëf